salaamaaleykum ami internet Khass TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ci di ko sàkku ci yéen mbokki internet yi comme ni ñu leen koy waxee saa su ne tey dañoo ñëw ci diwaanu Thiaroye seet si ki nga xamante ni moom mooy un grand lutteur nekk kan kooku moo di kan sunu père sunu papa sunu nijaay di Khadim Ndiaye nekk référence ci wàllu li nga xamante ni moom mooy làmb waaye ba la ñuy sore ci waxtaan bi laataa ñuy xuus ni dañ koy bàyyi mu nuyoog ami internet Khass TV Khadim ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu waa Khass TV yëpp di sant yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul yàlla na fi yàgg te wér suñu bunt ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp di nuyu sama benn xarit Papa Abdou Fall promoteur ak As Ndaw borom Dukumaan ak Maître El Hadj Diouf ak ministre des Sports Matar Ba di wax suñu lions yi fee ñu nekk ci Qatar yàlla na leen yàlla may ndam Sadio Mané yàlla na ko yàlla may wér. aca mu ngi noonu amee internet Khass TV tey dañoo seet si woon ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye bu ñu nee Khadim Ndiaye xel yëpp dem ci diwaanu Thiaroye mais laataa ñuy xuuseen yi dañuy am benn question bu ñu ko posé ñu ne ko sëñ Khadim tey gis nañ ni yaa ngi woon ci li nga xamante ni moom mooy làmb ji yàlla def nga daal di matal daal di bàyyi tey ngay gunge ay xale mais tey bu ñu bëggoon a xam Khadim Ndiaye dëgg-dëgg lan moo ko dugal ci làmb ak ban année la dugg ci làmb loo ñuy wax. waa teel naa cee dugg trop ba mënuma jàpp année bi xam nga mën naa ni daal à l'âge de 13 ans jàpp 15 ans yooyu fekk na maa ngi ci dugg ci làmb di bërëntu ay mbapat xam nga amour laa ci amoon nii rek ma dem ba ci yàgg bëri woon nii rek la forme moo ma neexoon di daan nit ñi dem am gagné saako ceeb yóbbu ma dem ba ci biir nag ma gis ci njariñ ma xam ne lii war naa ci mën a dimbale samay waajur ci laa ko jël nag au sérieux commencé nag di pourbe di dugg ci mbapat di dem ay Bargny ay Tëngéej ay Guy gi fépp foo xalaat ci région ay Ndar ak fu ne dem naa fa bëri ji xam nga Ndar fa laa jëkk bëri ak Baboy mii ñuy wax tey paala mi ñu doon seetaan moo ko indi ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñoo ko indi woon Ndar fekk ma daan bëri Ndar yëpp ñoom saa yaraax ñoom jëli woon ñoom Aline Diouf xam nga ñoom ñëpp dem naa ba mu buur dëkk Bombardier fu ne toj naa ko ci Sénégal mais après nag ma dugaat nag ci arène bi commencé def ay preuve. tey bu ñu nee Khadim Ndiaye xel yëpp dem ci benn tur ñu naan ko le boucher de l'arène lan moo indi turu Khadim Ndiaye le boucher da nga nekkoon boucher wala da nga jékki-jékki ndax dóor yi nga daan dóor moo tax ñu tuddee la. xam nga sa mbokki journaliste yi dañu doy waar dañuy dégg boucher mais xamuñu luy boucher boucher mooy ki dem fooraa di rey te man musuma rey nit bëri laa daan def. est-ce que nekkul xeex bi nga daan xeex. non c'est-à-dire ñu ma dàqee xeex a ngi fi ñu ma dàqoon a xeex a ngi fi c'est que kay dañoo yor seenuk seytaane ak seenuk rambaaj di accuser nit ki naa ko boucher affaire bi dem ba law c'est-à-dire dama doon dóor te man damay xam fi may dóor loolu moo indi woon problème bi damay dóor ba pare am na ñoo xam bu ñuy dóor dañuy gëmm te man bu may dóor damay xool fi may dóor te bu ma dàkkee bu ma diiree day kii quoi xam nga te dóor yi dóor mosuma dóor sax nit mu daanu mais nag lamb ak loolu ànd lamb ak coow ñoo ànd c'est la vie loolu mooy indi woon turu boucher bi rek quoi mais ci combat Babou yi nag ci la boucher bi gën a ñëwee quoi ndax boobu combat dafa bëroon kii trop daal waaw. tey Khadim ñu gis ni li nga xamante ni moom mooy wàllu culture parce que bu ñu nee làmb xel yi mënul génn culture mais dañoo gis ne tey képp koo xamante ni yaa ngi doon yëngu ci wàllu art ngay yëngu ci wàllu làmb boo demee ba am yenn âge yi rek day mel ni da ngay xaw a bàyyi nit ñi dañ lay xaw a fàtte tey ji nekkoon mbër dem ba retraité nekkatoo ci làmb yan situation ngay dund actuellement yi nga xamante ne tey ji kat wax dëgg neex yàlla xaw naa métti xaw naa difficile te gisoo ku la waaw loolu boo ma ci laajee naa sawar mais dama ci sant yàlla dama ci sant yàlla ndax man fi ma làmb gën a war a wuysee fi la ma ay kii dugg si ay nattu ma sant ci yàlla tamit julliwaat ci yonent bi jaam day nangu dogal mu ñëw bi mu ñëwee nag après ci laa commencé waat di góorgóorlu mais li ma am yëpp presque fajoo naa ko mais santaat naa ci yàlla. yan genre nattu la yan genre maanaam blessure yi ma amoon ci làmb ñu opéré ma fii jóge ci loolu ñu opéré waat la yëpp nga ànd ak sa fit ak sa ngor ndax soutien de famille nga ba duggaat ba ñëwaat ba commencé duggaat xam nga natt yooyu yëpp dal la da nga ciy sant yàlla. loolu ci ban combat la commencé. contre Yékini quoi. sa diggante bi ñu naan jamono yooyu dañ naan Yékini dafa sol sa biir bi ngelaw. waaw ak contre tamit Eumeu Sène contre Eumeu Sène sama ligament moo dagg comme li dal Sadio Mané ñu opéré ma yooyu yëpp am na ñaari opération yu ma ci am mais yëpp damay wax ni sant yàlla la tey li tax may sant yàlla tey su ma amee xarit bu mel ni Papa Abdou Fall promoteur nga xam ni muy nit ku baax di taalibe Cheikh Saad Bou téewal ma boppam nga amaat Maître El Hadj Diouf ci wet gi ñoom Pape Mayel Diop xam nga sama xarit yooyu chef bi nga xam ki nekk poste kër ay douanier nga xam ne suma xarit la suma lépp la ba ci Ablaye Diop xaas xam nga Ablaye Diop xaas ku ma marqué la ci sama dund ndax dama am benn année fan yi yàggul dara dama ñëw ànd ak Lamine ak Jamaïque mi ko tuddee drapeau le 11 ñu ñëw fii ci kër Ablaye Diop seet si ko sang bi biñ ko seetsee fii
toog di waxtaan nii rek benn kilifa bu mag ñëw yor facture courant ak ndox su ma juumul ne dañ ko coupé dagg ndoxam ñëw ci biir ni mu la sang bi nuyoo ba pare daan na ko sang bi de man dama am problème sang bi ne ko mu génn kii bi woon ko je crois frère bi la ko booleel xaw ma kan mais loolu daf ma marqué paa bi koro ñun ñu fi nekk ñëpp la ñaanal kon loolu il faut que ñuy seede ni nit dafa am nit ñoo xam ne ay nitu valeur lañ ku mel ni Ablaye Diop Xaas li ngay dégg ci coow yëpp man Xaadim man maa ko wax ñi koy wax ñëpp dañuy kàcc. après dinañ dikk ci témoignage yi ci sëñ Abdoulaye Diop Xaas mais sëñ Xaadim nga nekk mbër di fay ko yenn cachet yi nii étant jeune nga dem ba benn instant dañuy gis ne mbër yi bu ñu demee ba màgget dañ leen di ketal pour ñuy faju mais est-ce que tey ji amul benn conseil booy jox les jeunes lutteurs képp koo xamante ni yaa ngi ciy fayeeku des millions et des millions nga mën a def benn investissement boo xamante ni kat boo demee ba jeexal ci làmb nga mën a topp procédure boobu noonu est-ce que tey ji jotul yéen anciens lutteurs yi ngeen di jéem a conseiller booy ci loolu noonu. waaw tey nag nga dégg dëgg tey ma wax la si mbokk internetu Xaas TV yëpp ñu déglu ma tey man yàlla dogal na bi ma feebaree man maa faj sama bopp ndax soutien de famille laa woon mais daaw ma yàq mais am na ñaari action yu ma fekk hôpital benn bi hôpital Dantec benn bi hôpital Fann Dantec bi Yandé Codou Sène yàlla na xëppee ji àjjana sama kanam la doom ji ñëw fekk man ñu ngi ma opéré ci sama genou may doxantu doom ji di dégg ni maa ngi fi rek mu di ma seet si ne ma Xaadim sama yaay ngi fii ci hôpital bi des fois sax dañuy am problème ordonnance mais affaire boobu ak Yandé Codou ni mu meloon ci président yi woy ko xam nga ak ni mu mel ci réew mi mu dem ba problème ordonnance da koy am beneen bi ñu hospitalisé ma Fann pour nerf sciatique Laba Socé le grand musicien salsa Laba Socé tëdd ci Fann googu amul benn ordonnance boo xamante ni Laba mënal na ko fayal boppam ba mujj gi gis nga téléthon lañ defal Laba Socé damay wax ni ci milieu showbiz bi yëpp a yam ci ak lamb ji ak musique bi ñoo yam am na ci ñoo xamante ni xoolal suñu théâtre kat yi ñu ci bëri dégg nga actualité. moo tax may wax ne kuñ ciy fay ay cachet est-ce que gisoo ni da ngaa war a def benn investissement boo xamante pour ëllëg la. dañoo amul ay njiit yu baax man noonu laa koy jàppe waaw njiit mooy gouvernement Sénégal tey ministère de la culture am na. ministère de la culture bu ñu ko waxee lan moo tax ñu jouer culture moo tax. Xaadim est-ce que bu ñu la fayee say millions da nga koy séddoo ak ministère de la. dañuy joxe exemple rek laa lay jox ministère de la culture mais ki ñuy fay ay cachet yi ngeen dégg ci mbër yi nii lu néew la ci mbër yi lekk bu amee cachet sa famille yaay sa néeg nday ñëw sa néeg baay ñëw ak koñ ba nga dëkk ak fa nga dëkk xoola Ablaye Diop Xaas ñaata nit lay dimbalee foofu nga koy xoole rek kon ñun mbër yi suñuy xaalis ñu di ko wax ci kaw ñëpp dégg. sa mbokk bàyyi diw ñëw il faut que da nga leen di dimbale te am na ñoo xamante 15 jours avant combat bi la ñëpp famille yëpp ñëw ci kër gi pour jàppale la gunge la ci sa bis. mais buñ nee Xaadim wax caaro yi dañuy des ba tey ci caaro yi bala ñuy xuusandi dëgg-dëgg ci waxtaan bi mais tey Xaadim Ndiaye nga nekk mbër amoon benn tur bi te ku ne xam nañu tey nekkatoo ci làmb su ma nee nekkatoo ci làmb maanaam bëreetoo tey ji Xaadim Ndiaye fi mu toll nii actuellement nii yan projet lay jéem a taxawal pour jàppale ci waa caaro yi si cadre politique wala ci cadre soutien. non ci maanaam ci man boo ñëwee sama koñ caaru géej ci maa ngi waxee ci Xaas TV ñëpp xam nañ ma ba fii may waxee ak yow ñëpp dañ ma yaakaar non je ne suis pas politique xam nga politique mooy kii dem di campagne wala def nangam non man sama candidat 2024 maître El Hadj Diouf la. pardon maître El Hadj Diouf mooy sa candidat 2024. loolu fan nga ko teg. ah maître El Hadj Diouf dafa mënta yor réew mi man damaa xam ne bu yore réew mi jafe-jafe yi ñu am yëpp day jeex. man nag man Xaadim man la concerné. mais Xaadim attends mbir mi da ngay kaaje waale wala da ngay defal nag yow léegi da nga xeb sama wax ji da nga cee non damay question la dama lay laaj. tey bu ma amee sama doom su ma neexee tudde ko golo wala kaña kan moo ci mën dara déet dañuy wax tamit boo ko tuddee golo wala kaña sénégalais dinañ la laaj pourquoi. man la neex lu tax nga gis ku yaram xaram ba mu màgg tudde ko nit déet foofu nga koy xool rek xam nga question de choix la. man sama choix 2024 maître El Hadj Ousseynou Diouf avocat à la cour avocat international damaa xam ne bis bu faloo njàqare Sénégalais yëpp jeex man loolu lu ma gëm la te gëm naa ni incha allah 2024 suñu jàppalee bañ yor réew mi
yéen sax seen siid yi ñuy bañ ngeen dugg ci làmb ji yéen ñëpp di ngeen dugg ci. kon yow bu ñu déggee maanaam que yow da nga maanaam da ngaa far ci maître El Hadj Diouf te ku xam ne ku wax maître El Hadj Diouf xam ne digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy le président Pastef di Ousmane Sonko ñoom ñaar neexoon kon yow yaa Ousmane Sonko du ngeen laale yaa ngi ci maître El Hadj. non xam nga loolu entre parenthèses ñoom ñaar la ñoom ñaar ay leader lañ. mais nag booy jàppale nit waxtaan rek non dañuy waxtaan ñoom ñaar yëpp ay leader lu mag lañ mi ngi mel ni tey gis nga Balla Gaye gis nga Lac de Guiers suma rek ak Modou Lo Lac de Guiers ak Siteu xam nga ñoom ñoo bokk géew bi ñoo bokk géewu làmb bi war na ñoo mën a waxan jaxasoo mais wax yu ñaaw yi laa ciy bañ ma ay acteur politique ki nekk pouvoir ak ki nekkul pouvoir seen discours mënta bokk mais nag xalaat yi rafet wax yi rafet na ngir ñi leen di déglu quoi Maître El Hadji Diouf ak Sonko ay leader lañ mën nañu waxantelu ne mais pas lu ñaaw. mais dama gis fan yi benn affaire muy am sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Lirou Diane parce que des fois gars yi jàpp ne kaf la des fois gars yi jàpp ne da ngeen di dem ba exagérer ci yenn gestes yi nga xamante yéen a ngi koy def parce que ay mag ngeen te bu ñu gisee Khadim Ndiaye ak Lirou Diane di jàppante ci mbedd yi dem ba yenn tension di am est-ce que tey ji ndaw ñu bu ñu gisee loolu noonu bëgg cee référé wu est-ce que du leen indi problème ëllëg. xam nga waxoo ma nit dof nga ma wax ba may wax da nga may wax nit modèle dama xamul nan ngay jëlee ab dof naan ko da nga koy def monument. mais yow yaa taxaw fi sànq wax ko ne bu la neexee nga jël sa doom tuddee ko golo. est-ce que tamit gisoo ñu loolu choix la. du choix kay moom moo ko def choix boppam kenn nag rus naa ko ci muy Lac de Guiers mi ndax xale bu yaru la. mais sa diggante ak Lirou est-ce que gisoo ni gars yi dañ ko war a leeral une bonne fois pour tout ñu tëggal leen làmb yéen ñaan ngeen jàkkaar. barki Serigne Touba Mbacké yow xanaa da ngaa bëgg nag yow sa ñu tëj ma kaso xanaa da ngaa bëgg ma rey ko Lirou dafa defoon soog ñoom Lac de Guiers ñi duñ ma bàyyi ma fi dafa defoon soog booy chaque jour moo wax leen ko kii dafa defoon soog. mais dama bëgg nga leeral ko fii dans le coma la nekk. mais dama bëgg nga leeral ko fii nii ci Khass TV. non man yow ab dof ki wéru dama léegi day jël ay garab ay copine bi ñoom Lac de Guiers ñi ñoo ko jëndal ah deux fois laa ko daan barki Sëñ Tuubaa Mbàkke xoola suñu combat bi ci contre Gouye Gui ak Boy Niang ku laa ko def tëf mu yàbbi protestant bi da ko buusu bur yow kii li ma ko won yaa ngi wax Lirou est-ce que xam ne danañ demaat ba kër Lirou seeti ju ko. fi mu ne nii du apte pour ñu dem defi visite du apte moom du apte dañoo bëri arbitre ne fir ma dugal sama loxo ca gaño ga laa dugal lamb ci suuf ñaar laa fa war a fekk ay bul benn laa fekk yorut. ay ca mbokk yi ba tey ñu fàttali leen yéen waaw mbokk yi ba tey ñu fàttali leen yéen a ngi fii ci seen site bu mag bi nekk Khass TV mu ngi noonu la chaîne leader la chaîne des grands événements Khass TV nekk site bi nga xamante ni nee naa la Sénégal ñëpp ñoo ko sopp ñëpp a koy suivre ñëpp a koy bàyyi xel nee naa leen toog leen xaar ñu ngi ñëw. nga dugal vidéo bi moo tere mu wala mais bu na nga fexe bu waxee am naa droit de réponse nee naa ko maa ngi moom fii ba combat Reug Reug bi su ma moytuwul dama koy rendi man devant la caméra Lirou gis nga barki Sëñ Tuubaa boo ma moytuwul barki si bidleex boo ma moytuwul dinaa la dóor ba doo xam géej waay fu mu féete. ayca mu ngi noonu Lirou opportunité lay doon ci yow ñu seet si la ba tey nga tontu ci nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye fii la ko waxee fii nga koy tontoo kon xanaa non loolu moom c'est sa vie privée. pour moom day tux moom Lirou Diane bu bon bi waaw day tux ah déet yow gisoo ko ni muy waxee yéen ñëpp neen ay seytaane ngeen te du ko teyu ko de. xam naa mais li ma bëgg a xam mooy est-ce que pare nga leeral sa diggante ak Lirou Diane ñu tëggañ leen làmb comme seen nga Pape Abdou Fall sa nit la ñu lancé ko fii léegi benn appel ci Khass TV en direct. barki Serigne non jarul damaa bëgg nga ne ma pare naa barki Sëñ Tuubaa Mbàkke da ngaa bëgg ma rek boo yow bëggoo jàmm de barki Sëñ Tuubaa bëggoo jàmm yow gis nga lii bu la ay mbokk Lirou déggee sax duñ la mu ngi noonu amee internet Khass TV Khadim Ndiaye nee na pare na pour jox Lirou Diane sansam ñoom ñaar ñu leeral li ñuy def ci mbedd yi li ñuy def ci àll bi li ñuy def fépp foo xam ne ñoom ñaar ñu ngi fay tase kon nag arène nationale Pape Abdou Fall Gaston Meng képp koo xamante ne promoteur nga bëgg nga leeral diggante Lirou Diane ak ki nga xamante ne moom mooy Khadim Ndiaye combat baa ngi noonu dox leen ci wax ci ñu leeral ko une bonne fois pour tout mu jeex sëñ Khadim dañuy dugg ci deuxième phase li nga xamante ni moom mooy émission bi sëñ Khadim gis nañ fan yi coow am na ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug yow nga nekk ki nga xamante ni mën naa ne sax papa nga ci Reug Reug te da nga wax benn wax bu xaw a garaaw nee nga Sa Thiès bis pour daanee Reug Reug nga doon xaw ma lan loolu fan nga ko teg da ngaa gëm état de forme non dama dégg nga wax benn kàddu boo xamante ni il faut ñu leeral ko non fii laa ko war a leer damaa bëgg mu leer est-ce que da ngaa wóolu état de forme Reug Reug ba jàpp ne mënul daanu nga lekk xaj nga lekk xaj boobu noonu fan nga ko teg da ngaa wóolu sa sëriñ wala da ngaa wóolu état de forme. loolu mer la woon mais xam nga ab dox bu yëgee ci yow dara sab noonu bu yëgee ci yow dara noonu bu lay wër ci sa ay boo waxee tuuti rek erreur da ci profité muy Lirou Diane moom wëral dëkk bi yëpp naan day lekk xaj ak di ma tooñ nag naan xaj bu ñaaw la may utal comme man ay bul dog nu koy
Pitbull daa xam nga Pitbull mooy xaj yu ñaawee borom gan di gémmiñ yooyu moom la muy nuru moom foo ko cher lay nurul moom foo ko cher lay te li ma wax noonu lu ma engagé la lu ma gëm la man damaa gëm ni ci kattanu yàlla ak yonent bi état de forme bi sama rak sama doom yor dama koy ñaanal Sa Thiès ñu yor ko ba jour ba te bu jour ba yéen di ngeen ñëw ci làmb ji buñ bëree dimanche ci kattanu yàlla may leen ñoom ñaar ñëpp may leen wér bis bu arbitre sifflé avant arbitre sifflé nga ñëw dëkkaat ma micro li ma la waxoon laa lay wax te giñ naa ni bu arbitre sifflé Sa Thiès li mu war a def ci ñun ñoo koy def ci moom ñooy dox ci kawam xam nga war a attaque mais bii ñun ñoo koy attaque ñoo koy koñe loolu lu ma gëm la. loolu nga teg ko fan ci diwaanu tey jii da nga gëm ne Reug Reug état de forme mën na daan Sa Thiès wala mystiquement Reug Reug mën na daan Sa Thiès wala psychologiquement da nga gëm ne Reug te bul fàtte ne Sa Thiès bokk na ci mbër yi nga xam ne ñoo ëpp mbokk ci làmb ji buñ ne kuy sa mag ñu ne Balla Gaye kuy sa bàyyi Double Less loolu lamb day taxañu sa côté est-ce que tey jii Reug Reug gisoo ni gis nañ ko mu ngi à l'extérieur di préparer li nga xamante ni mu ngi ci MMA mu ngi feneen ak feneen la fois passée génnoon nga ni Reug Reug na ñëwaat def li nga xamante ne moom mooy entraînement mu topp jabaram ji di lekk ay hamburger loolu daanul Sa Thiès jamono yooyu lan nga gisoon ci Reug Reug ba mën koo wax loolu. waaw loolu suñu biir privé loolu xam nga ci jamono boobu laa ko waxoon non de xam nga ñun loolu dafa jël combat takk soxna te xam nga ceetal dafa garaaw moo tax ñu wax ko mais bi mu ñibbisee man xam naa ni kii dafa jël soxnaam teg ko nele yàlla dogal nag moom soxna si di nekk nit ku baax suñu goro boobu wax dëgg yàlla mi ngi may taxaw. ngay di taxaw yaay Reug Reug di taxaw mbokk Reug Reug di jàppale jëkkëram yàlla na leen yàlla jubóole xam nga li am solo rek mooy combat bi ñuy jublu xam nga MMA moo gën a metti sax làmb dañoo waxante dëgg làmb këpp coow mais MMA moo gën a metti ndax làmb boo daanee nit ki jeex na MMA nag boo daanee mën ngaa dóor ba arbitre arrêté la xam nga te Sa Thiès deful MMA xam nga dama ne du question dama xeeb Sa Thiès su ma nee Sa Thiès du champion xam leen ni kon grand bi xolu ki ñaan a ngi ci moom c'est un grand champion mais am naa droit wóolu sama mbër xam sama qualité yi mbër li nga wax ci Sa Thiès moomu ci papaam doomu mbër wax ko ci Reug Reug kuy sa maam Modou Kane Thiaro yi kuy sa baay Papa Ndiaye Ndiaati ah kon nga xam ni booy bi deretu mbër mooy daw ci papaam Thiaro yi laaj ko waa Pikine yooyu wala ñu waa Guédiawaye yooyu xam nañ kan mooy Papa Ndiaye Ndiaati. daa mel ni dañu sax Reug Reug Thiaro yi mooy seen dernier chance parce que gis nañu Issa Pouye li yàlla xam doy na. yow xanaa see wax la xanaa yow. Issa Pouye déggatoo ko ci làmb ji père. kaar sëñ bi wuy ma kaar nga puj. yow Issa Pouye déggatoo ko ci làmb ji. kan moo ne mooy suñ dernier. ban champion nga ma mën a génneel instant bi boo xamante ne tey coowam na làmb ku dul Reug Reug. mais Reug Reug pour le moment ma nga fa mais ay champion nga fa ay Ahmed Deme nga fa ay Brise de Mer nga fa ay yeneen ay Bas mu ndaw qualifié nga fa xam nga ay yeneen i xale yu ay Pape ay Laay xam nga ñoo ñëpp ay champion lañ ñun li ñu yor ci ay pépinière xaar leen rek di maa leen ko wax ak 200% bi ñun ñoo fi def 300% ñun ñoo fi def 300 ñu ko waxati 500 sax pour cent laay wax ñun ñoo ko def Caaroy ci la ñuy bëri ci ñun ñu la ñuy roy li ma bëgg daal mooy combat Reug Reug Sa Thiès yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm billaahi dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yóbbu. balaa ñuy jeexal père en parlant de lutte en parlant de ancien gloire tey ñu gis ni jëm nga mag yàlla dogal na yaa ngi magal yàlla na suñu borom gën a bàyyi gën a guddal sa fan mais tey boo amoon benn conseil bu ndaw booy jox xale yi pour bu ëllëgee bu ñu demee ba nekkatuñ ci làmb ñu mën a garder seen vie de famille wala ñu mën a garder seen bopp ba tey ji duñ mën a nekk ci yenn anam yi ban conseil ngay jox booy parce que gis nañu père licence yi bari na ñëpp bëgg nañoo doon mbër waaye tamit ñëpp mënuñoo réussir ci làmb est-ce que gisoo ne booy dañoo war a mën a boole làmb ji ak leneen en tant que conseil damay wax ni sama rakk yi ku ci mel ni ñoom Lac de Guiers ñoom Reug Reug ñoom Sa Thiès ñoom ñëpp daal ñoom ba ci ñoom Balla Gaye ñoom ñëpp laa koy généraliser ku ci nekk bul fàtte sa bopp xam nga ndax xaalis neex na lool partager neex na lool mais bul fàtte sa ëllëg pour soo demee ba retraité mën a joxoñ ne lii maa ko moom xam nga te tey jeune mbër yi dañ ko war a ñaanal te mbër yi bi damay wax ni mbër bu ci ndaw bu ci nekk bu amul métier ah te xool ne làmbam ci ay combat am day yéex na wut lu muy def ndax làmb rek du métier xam nga am na leneen loo mën a def boole kook làmb ngir ëllëg bu fii doxul fee dox xam nga te góor y a pas de sot métier man maa ngi nii tey su ma neexee dugg ci gaal yi dem baali ndax loolu laa xam maa ngi nii sécurité laa yor xam nga loolu laa xam kon il faut que mbër yi tamit ñu bañ a fàtte seen bopp xam nga dimbale nit ñi baax na dimbale say mbokk baax na mais tey am na benn moment boo xam boo fa demee ba toll fa dootoo gis kenn. dëgg la père macha allah dëgg la témoignage yi am na solo lan mooy dernier mooy lan ngay tàggoo ñi nga xam amee internet Khass TV. waa di nuyu Ablaye Diop Khass di ko ñaanal yàlla miy jàppale jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm
ndax man mii comme ni ko Lac de Guiers waxee daf may dimbali di ma taxaw seetaanu ma benn yoon di yëkkati ay ñaan di ma jox di ko jox sama njaboot di yëkkati ci poosam di ma defal man ma ñëw këram fii gis ko ba tey muy def social kon ki koy mën la ak ki koy yéem kon kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm sàmm ko sàmm njabootam sàmm ay soxnaam c'est la première fois nag ci làmb ma gis tey ñu tudde nit drapeau tudde jëkkër ji grand combat bi tudde jabar ji spécial kon Ablaye Diop Khass moo toll noonu moo tax jour boobu ku bëgg a gis ay bàkku xaadim ak ma takk juróom-ñaar fukki sër ren di seega ñëw bàkku lu ma gëj a def ci bisu Ablaye Diop Khass boobu laa koy def di nuyu Khass TV bi yëpp di wax ni yàlla na leen yàlla defal jàmm di la nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu une fois Pape Abdou Fall yàlla na ko yàlla defal jàmm As Ndaw borom du kumaan yàlla na ko yàlla defal jàmm Maître El Hadji Diouf sama candidat à la 2024 futur président de tous les Sénégalais waaw. ayca mu ngi noonu ami internet Khass TV ki leen Lac de Guiers sama rak sama xarit muy xale bu yaru xale bu yiw te nag Lac de Guiers Modou Lo ñor na Lac de Guiers tarkindaa bi tamit ñëpp a ngi ciy wax Abdou Fall Gaston Fallou Ndiaye nit ñaa ngi leen xaar ci diggante ci ñaari combat yooyu amateur yoo ko bëgg nag du man maa ko bëgg. li duuf si nag bi xaju si cin li beneen yoon xam naa dañ koy daal di bisaat ayca mu ngi noonu amee internet Khass TV ginnaaw bi ñu leen jaajëfale ci topp bi ak wóolu bi ak tàmm bi ngeen tàmm seen la chaîne leader nekk Khass TV kon nag mbokk yi ni leen ko waxee saa su ne du fenn du kenn du ñenn fii dong la ñii dong la fii rek la Khass TV xaar leen ñu ngi ñëw ci yeneen anam xaar leen ñu ngi ñëw ci yeneen fànn la chaîne leader la première chaîne du Sénégal képp koo xamante ne bëgg nga am actualité à chaud wala képp koo xamante ne am nga programme ak lu mu mën ci doon contactez-nous sur la chaîne leader Khass TV mbokk yi xarit yi képp koo xamante ne yaa ngi doon bàyyi xel sur la Khass TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jox dig daje incha allah ba suñu beneen reportage ba suñu beneen daanana chaque jour nii lañ koy defee saa su ne di leen jox rendez-vous beneen yoon jërë ngeen jëf